وقاني حفيظ قاهر جل مانع جميع الأذى والخير لليوم تائب وقاني حفيظ قاهر جل مانع جميع الأذى والخير لليوم تائب. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu te leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ni ñu ko baaxoo di defee ci jamono ju nekk ci seen chaîne YouTube bii di Hizbul Fadli TV ci ay taxaw seetlu ak i tomb yoo xamante ni bii dafa jëm ci laabirante jëm ci askan wi tey nag tomb bi ñu leen indil mi ngi jëm ci matadik li ëpp ci njiiti jamono ji. bismillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. laytaay gi soppeeku jamono moo tax ñuy wax ci loo xamante ni jàppoon nañu duñu ci wax waaye mbir day toll foo xamante ni dafay jéggi dayo lool ci mbetteel ci ñi ko minut mu di ko tooñal. njiit laay bi tooñ baaxut rawatina bu ko njiit defee ndax day tax ñu bari di ko topp ca la muy def ci ñàkk mën a bañ a gàntu wala sax ànd ak moom ci tayeef ngir seen dëppoo ci aw doxin moo tax duñu xajoo ku safaanook ñoom. koddaay gi ñàkk a xajoo am na njiit yoo xamante ni seenuk ñàkk laay biir ak jàppe njiit ga seen yëfi bopp moo tax ñuy siis ñenn ba yegg ci di jàmmarloo ak ñoom ci yi may bëgg lim. bëgg a foqarti sa alal, cokkaas, jël cërub jàmbur jox keneen, bàyyi fi ku ko wéyal am ndoxinam ku dul doomam waaye dafa nekkoon ku mel ni suqam mu di ku goog te goog moo ki yi ñooy ànd. rëy, toppale, ñàkk doylu ndekete goog dinañ ci falu. gis naa ko ci gént muy faye balam loolu nee nañu li muy wund mooy kuy faye ak pal. kooku nag moo gën a taral ak soxoram ak nduur ci réer ci yokk moom it yeneen i xeeti jëfkati ñaawteef yu koy dëgëral ñu mel ni mbokk mënul ak yow mel ni sab seex ndax li muy topp ci yow nga xam ni da koy ñeewante yërëm ko te moom xamu ko dina def safaan ba. ñaari mbokk yu daan roy ci yow kenn ki nanguwut ma wax ko dëgg ka ca des gis naa ko ci gént ak i jigéen fu ñuy fubale. tàqale la ak ay taalibe na ko jinne ya doon defee muy tàqale góor ak soxnaam wala njabarkati Firawna digganteem ak Musaa alayhi salaam. boroom ñaari tur yi ñiy gëstu mbirum jàmbur, jigéen ñuy taxawaalu, ñeema lim nag ñooy feeñal njiit yi leen di liggéeyloo. ñi ma mujj lim ni ñu ma sonalee mel na ni umpul ñi ma jëkk a tudd ndax bu ñu amee fit dañu leen a yabal. kon lu ñuy sàkku ci ñi ma jëkk a tudd dañuy ay njiit xam nañu seeni tur bu ñu dakkalul lii ñuy def dinañu tudd tur yi. xam nañu lu bari ci seeni jaar-jaar lu ñu leer naññ. li mu fi junj lépp waxoon naa ko ci ay xutba ak taxaw seetlu yu ma bind ci arab. làmbaay gi bokk na ci yii li nu war di seet bu ñuy tànn njiit maytu yi may lim. nit ku teewoon lool ci tut tànkam ba am njàngam rekk coono la woon ci gis daara ju mu jànge ba tax ñu yóbbu ko fa ñu taamu yóbbu fa ñu tëju. xam nañu daara yu siiw lool yu nu sori wala yu nu jege yoo xamante ne dañoo wut ca seen biir bërëb yu nu jagleel tut tànk bu dëgër bopp lool. kooku nag bu ñuy tànn njiit jaalu nañu moytu ko te seetlu nañu ci njiit yi
ñu mel noonu la ëpp ca ñoom nag seenug pal ñoo koy sabablu kon njiit lañu taamu mooy loo xamante ne xelam day dal buy dund ak bu fi jógee ngir doxin wu rafet ak ndono yu mu fi bàyyi yu koy wéyal yool ba di ko fekk fu mu tëdd waaye bañ a mel ni njiit loo xamante ni ñàkk pexe lañu ànde ak moom kooku moom buy dund na tuub bu fi jógee nag li ko njabootam war di fàttalikoo moo di ko ñaanal jéggalu sunu borom yàlla nañu boole ca ñëmu gërëm seeni doxin amin bijaayi cheikhina ahmad al xadim kaana laahu lahu bi karimihi baaxil xadim jërë ngeen jëf